Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaay ñu na leen ziar na leen bu baax. Bo ñu ñëwaat ci taxaw seet lu ñuy def ak jangat yi ñi def ci doxalin ñi am en tant que ñun en tant que ay doomu adama suñu biir. Bari na ci ñun ñoo xam ne seen liggéey bopp lañ yor moo xam ouvrier lañ moo xam dañoo yor ay entreprise bu fekkee école la wala atelier la wala sax yow da nga yor sa clinique bopp wala yu mel noonu parfois nga bàyyi xel ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy client yi wala ñiy patient ñi tudd ay patient bu fekkee ci wàllu faju la nga bàyyi xel ne yow ñooy say cible ñooy say objectif li tax nga taxawal li nga taxawal kon da nga war a bàyyi xel loolu nekk loo xam ne da ngay am relation bu rafet ak ñoom fexe xool chaque fois noo leen di attirer pour ñu ñëw wala ñuy gën a ñëw ci sa liggéey bi nga am yow. Inshallah exemple bi ñuy joxe tey ci sens boobu lay dem su ko defee ñun ñëpp buñ paree ñu gën ci jàng dafa am benn médecin boo xam ne jigéen la dafa yoroon benn clinique am mais dafa développé benn stratégie boo xam ne bu am solo la ci wàllu jëflante de telle sorte que ñu bari dañ doon bëbët di ñaan pour rek war a mun a dem foofu waaw clientèle am wala nga ne ay patient am moom da leen doon téye bu baax ndax stratégie boobu mu développé woon ku nekk dalaa utal benn dossier personnel ku nekk da nga am sa dossier personnel boo xam ne yow moom xam na sa information yépp ci li mu war a xam ci yow yoo xam ne jot ngaa ñëw foofu ba expliquer ko mu xam ko bind na ko foofu di ko même boo ñëwul sax soo wootee rek bu amee patient bu woote di laaj rendez-vous wala lu mu mënti doon moom secrétaire bi ngay njëkk a jot boo jotee secrétaire bi mu avertir ko ne ko diw woote na fi léegi secrétaire bi danaan la yow patientel fii ak 5 minutes nga woote waat léegi stratégie bi mooy lan mooy le temps que yow ngay woote waat moom jël na sa dossier personnel daal di koy xoolaat am na information yoo xam ne xam na ko ci yow de mais day gën a xoolaat kii diw la nii la tudd fi la dëkk doomam bi muy faj wala moom miy faju sax feebar bi la fi amoon musoon na ma wax lii ci dundam musoon na ma ne jëkkëram fii la liggéey wala yu mel noonu yooyu yëpp information yi fekk am na ko am na fu mu ko noté léegi 5 minutes boobu ngay patiente pour woote waat day jël temps am liiraat loolu yëpp su ko defee soo wootee jàmm sant bi du yem ci na nga def bàyyaan si jàmm rek loo bëggoon déedéet moom stratégie am day jàmm sant ak yow laaj la mais ana sa doom diw mais sa jëkkër nu mu def société bi mu doon liggéey mbaa mi ngi liggéey foofu ba léegi mais nangam bu ko defee information yooyu nga musoon ko wax yëpp fekk gardé na ko laaj ko bu ko defee loolu dafa impressionné woon ñi nga xamante ne ñoom ñoo den di faju ci moom de telle sorte que dañuy sawara woote sawara ñëw pour fajoo foofu kon loolu benn stratégie la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel képp koo xam ne yow da ngaa li yor sa liggéeyu bopp da nga war a fexe ñi ngay àndal liggéey wala ñi ngay liggéey ndool wala client yi ñëw si bërëb bi ngay liggéey nga fexe am lante ak ñoom jëflante bu rafet pour nga mun leen téye moo tax yenn saa yi man su ma duggee ci benn place su liggéeykaay ma gis ñi fay liggéeyee ñu accueillir ma benn façon accueil bi dama naan est-ce que kii moom bërëb bi loolu la question boobu lay posé wu moo xam boutique la moo xam place bu munti doon la dama naan sama xel est-ce que kii moom fii parce que kii bu moomoon fii amaana jëflante bi du ko def nga xam ne man amaana su ma fi gëjee tey du ma fi ñëwati su ma amee keneen ku bëgg soxla du ma ko yabal fii kon loolu ñu ñëpp war nañoo interpeller mooy liggéey bi nga yor yow nit ñi nga soxla kon nit ñooñu da nga war a fexe nooy fexe ba am leen ba ñuy mën a ñëw si yow di am confiance ci yow kon incha allah ñu bàyyi xel ci loolu yàlla jàppale ba beneen doon incha allah bu leen fàtte nag di abonné ci chaîne bi ak partage vidéo yi aussi ak bés j'aime